moi je pense li nga xamante ni moom la gars yi def remarque rek ci lañ war a continuer muy procédure bale faxasal leen ba ñu set wicc parce que gis nga lii journal bi def di yor dafa gën a dëggal rek li nit ñi doon wax ci koo xam ni jàngalekat la ci wàllu yoon xam yoon joxe xalaatam ci wàllu yoon mais fii ñépp xam nañu ni président de la république ba mu faloo bis boobu la ñu xam ne Sénégal yépp ci la ñu génnee ci suñu constitution ni telle date bu ñu fa yeggee mun naa dissoudre assemblée nationale donc xam nañu ko assemblée boobu au lieu ñu ne tekk tey yow ñu mën leen a xajal ci bool bi ñu ñëw di boole lu ci bokkul xam nga ñàkk nawloo sénégalais yi gi am assemblée nationale moo tax député majorité bi di mélanger loi d'orientation budgétaire bi ministre bi yor lu jëm ci wàllu finance moo woon defi assemblée nationale ñoom ñu ni duñu ci bokk dañu koy boycotter parce que li ñuy exiger mooy déclaration politique générale bu Ousmane Sonko c'est-à-dire ñaar yu bokkul lañu comme ñoom ñaar bokkuñu kii li ko tax a jóg laneen la kii li ko tax a jóg laneen la mais nañu dalal ministre bi ba xam Sénégal nan lay doxi ci wàllu budget parce que ministre bi war na def communication parce que Macky Sall ñetti weer dong la nekk bopp Sénégal atum 2024 mais war nañoo xam budget bi nu mu toll boo jëlee misaalu RTS la fa Racine Talla def liggéeykatu RTS ay fonctionnaires d'état lañu état bee leen di fay salaire yi mu yokk est-ce que bokk na ci li ñu dëxëñoon ci budget bi dox atum 2024 wala déet. loolu mooy question. am na yeneen direction yoo xam ni itam noonu la fa tëddee kon jaadu na ministre bi lu jëm ci wàllu koom-koom comme ni mu ko waxee bi mu soog a falu ni foog ñu dund ay weer yu xaw a compliqué parce que xam na li mu fi fekk. boo ne Sénégal budget junni moo fi nekk yow nga toog fi ñetti weer lekk juróom-ñetti téeméeri kay ñu fa ñëw fu ñuy lu ñuy doxalee. kon député yi war nañu déglu ministre bi ba xam lan la di leen wax année bii di ñëw lan la ñuy waajal nu ñu koy waajale fu mu toll ci waxtaan bi muy waxtaan ak techniciens yi nga xam ñooy dugal xaalis ci Sénégal comme ay fisc comme ay douane mais yépp li ñuy seq pour kenn ku nekk gën a pérenniser sa secteur bi nga nekk gën a mën a indi lu rentable ci côté bi nga nekk dafa laaj idée député yi lu ñu ci soppi comme loi ñu soppi ko lu ñu ci renforcer ñu renforcer ko pour Sénégal koom gën a mën a taxaw Sénégal koom-koom bi dafay yokk da ngay gis chaque année bu ñu eggee ci loi rectificative assemblée nationale chaque année day am li koy sabab mooy dafa am lu ñuy wax fonds yi bàyyee ko ci extractive muy xaalisu bi bàyyee ko ci mel yi muy mine bi or beeg phosphate bi ak nangam kuréel bi nga xam moo koy saytu li mu dajale ci xaalis di doon ay milliards chaque année après daf koy yokkaat ci budget bu Sénégal dañu koy yóbbaale ci loi rectificative à l'Assemblée nationale pour wax ni suñu budget bi ñu waajaloon tant de milliards la waaye lii duggaat na ci xëy na kon mën nañu am des. wala xëy na budget bi motul mais lii ñu amaat mën na ko combler mais ministre bi yooyu yëpp wax na ko egg député yi waxtaan ci ak ñoom loolu moo tax ñuy def loi rectificative à l'Assemblée nationale parce que député yi dañoo war a xam lu bëree bëri député yooyu nag au lieu ñu yóbbul leen loolu au lieu ñu jéem a xam loolu ñu ñuy wax ay waxu déclaration parce que dañoo namm xuloo bu dee Ousmane Sonko dong du ñu xuloo parce que dañoo namm teesante ak sànnante ay coquette bu dee Sonko dong du ñu sànnante ay coquette du ñu wax loolu day wane juste ni député Macky Sall yi intérêt Sénégal ñoru leen intéressé wu leen jéemuñu xam sax ministre bi lan la doon wuti foofu assemblée nationale jéemuñu koo xam sax ñu jël lépp nasaxal ko noonu après sëgg bàyyi mu jàll am na ay bateau de pêche yoo xam ne dakkal nañu seen contrat am na ñu négocier waatal négociation boobu noonu ci contrat de pêche yooyu war nañu xam ñaata la toll war nañu xam lu war a yokkuwaat ci budget bi war nañu xam budget bi li ñu ci utiliser te heure am jotagul fu ñuy jëlee xaalis bu ñu ko combler remplacer ko mais du ñu dem déglu ministre bi échange ak moom wax ak moom ñu naan ko duñu wax ak yow fii ak PM ñëw fi teesante si moom la ñuy xaar bu ñu nammee teesante dañ ko wuti fan Ousmane Sonko demul di teesante ak ñoom léegi nag comme demee na noonu professeur bi moom day wax rek li xam-xam wax ak li ñu bind ci yoon bu Sénégal mais fekk ni ñëpp xam nañ ko wax nañ ko ba noppi président Diomaye juridiquement constitutionnellement et même moralement sénégalaisement
dafay dissoudre assemblée nationale. farata la dissoudre assemblée nationale farata la. demande sociale waaw farata la demande sociale la. gars yi moom seen décinte yi ñu lokk non bu ñu ko yàbbi. fan lañ koy waxee. duñ ko yàbbi de billaay duñ ko yàbbi. ah ouais. non duñ ko yàbbi kooku bëgg yàbbi dama ubbi sa page TikTok. mais buñ ko yàbbiwul est-ce que dina leen jig. nañu ubbi page TikTok. nañu ubbi seen i page TikTok. ah. tous les moyens sont bons. ah en tout cas.